مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ñu topp ci Al Misbahou TV ñu ngi dellusiwaat ci beneen numéro ci sunu buntu bi nga xam ne mooy Riyadou Salihine tey ñu war a dal ci buntu baabu wujubi taatu wulaatul umur wa wulaatul amri fi xayri maasiyatin wa tahrimi taatihim fil maasiya mooy buntu bi nga xam ni dafay ñëw di ñu won war gi mu war ñu topp njiitu ki nga xam ni mooy yor mbiru njiite ci lépp loo xam ni topp yàlla la waaye araam na ñu topp leen ci lépp loo xam ni moyub yàlla la sunu borom tabaraka wa taala ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum ey yéen ñi ne gëm ngeen yàlla topp leen yàlla ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen topp ñi nga xam ni ñoo leen jiite ci seeni jamono. Ibnu Omar mooy nett radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni alal mar'il muslimi sam'u wa taa fi ma ahabba wa karih illa an yu'mara bi ma'siyatin fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ata mu ne ñeel na képp nit mu déggal ka ko jiite daal di koy nangul ak topp fekk mi ngi digle lu yàlla bëgg waaye bu diglee loo xam ni yàlla bëgg ko kenn waru ko cee déggal kenn waru ko cee topp mu ne kunna nubayi'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala sam'i wa taa yaqulu lana fi ma stata'tum mu ne doonoon nañ di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ni dégg nañ ko ci moom ak mu digal ñu ñu topp ko doonoon nañu wax ni loo leen ci mën rek ngeen def ko ba tey saxaaba bu tedd bi di Ibnu Omar nee na sami'tu rasulallah sallam yaqul man xalaa yadan min taatin laqiya allahu yawma alqiyama wala hujjata lahu wa man maata laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatal jahiliya l'islam ni mu organisé wàllu njiit fekk nit ñi fexe nañ ba am kenn ku leen jiite ci seen wàllu diine wala ci seen wàllu aduna amatuñu sañ-sañ ne dañu foqarti nguur ga ci doole wala bañ koo déggal ndax l'islam bëggul loolu ñuy tuddee anarchie moo tax foog ñu nangul nit ki topp foog ñu nangul ko ni moo jiite ba keroog njiitam di jeex ñu daal di seet keneen ku fi yàlla teg ñu ànd ak moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ni génn na topp ci koo xam ni moom moo fi jiite su dajeeg yàlla ëllëg dafay dajeeg yàlla nekk koo xamante ni dafa dee nekk médd Anas nettali ne isma'u wa atiu wa in istumila alaykum abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabibatun mu ne Anas nee na yonent sasam nee na dee leen dégg di topp donte ki leen jiite sax ci wàllu rang social dafa nekk nègre boo xam ne mi ngi dëkkoon Habasha ay nit ñu ñuul ñoo fa dëkkoon mooy Éthiopie bii mu ne donte sax karaw gi dafa mel ni karaw goo xam ni dafay cuqaaral comme karawu nit ku ñuul ni muy mel mu ne mu mel ni bopp bi dafa am ay raisin loolu melokaanu nit ku ñuul la mu ne donte kooko leen jiite na ngeen ko déggal ngeen topp ko lii day wane li lislaam dafa bëgg njiit am njiit su xasee ba am ak forme bu ñu ko mën a wutee nañu fexe ba mu su fi nekk ñu déggal ko su fi jógee it ñu jël keneen fekk du doon violence. Abu Hurayra nettali ne na alaykum sam'a wa taa
fi usrika wa yusrik wa mansatika wa makrahatik wa atharatin alayk mu ne del dégg di topp ci jafe ak ci yombal yépp, ci cawarte ak ci loo xam ni it neexu la, donte loolu day dal sa kaw, day jeexital sa kaw ci sab xol wala sab yaram, waaye na nga dégg topp bañ a génn ki nga xam ni moo jiite mbooloo mi. bokk na ci xadis yi wane loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man kariha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man xaraja min as-sultaan shibran maata miitatal jaahiliya. mu ne ku am loola naqari ci am njiit na mu gouverner wala na mu jiite, mu ne na nga muñ, bul génn ci toppam, ndax ku génn ci topp njiit ga rébellion wu mu ne kooku su faatoo dafay faatu deewu ku métti. Abu Bakra nettalin nee na man ahaata sultaan ahaanahu llah, mu ne képp koo xam ni doyadal na nguur yàlla da lay doyadal, ndax nguur yàlla sunu borom moo ko jox ku ko soob. ku ci xas ba nekk mën ngaa def lu la ne opposé wu ko, waaye bul opposé wu ci li ko yàlla jox, ndax su jeexee rek yàlla jëlee ko fi joxaat ko keneen jëmmi jamono. kon loolu digle la ci topp gi ñu war a topp képp ku jiite, ak moytu lépp loo xam ni anarchie la ak rébellion, ak lépp loo xam ni dafay indi ay bakkan yu tuuru ak ay deret yu tuuru. moo tax lislaam jàngal ñu organisation ak nan la ñu doxee ci kaw suuf ngir sunu dund mën a ñoŋ. kon ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala may ñu dégg ak topp, di sant di gërëm ñi nga xam ni ñoo yor wàllu technique bi, muy sunu mbokk Chérif Diop, Chérif Mbaye, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi. di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq. wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. ختم القرآن